léegi audio bi ça parle de quoi en résumé en résumé. En résumé daal non je résume. Je résume avec un langage imagé. waaw parce que nag sama du ma nangu ñu tëj ma quand même xam damay wax dung quand même donc audio bi daal benn kilifa gu mag la benn candidat. candidat bu mag bi mooy ponkalu candidat bi gën a ponkal ci candidat yi. moom la voix wam di jàll. gis naa léegi na sa gars yi waa kii sa gars yi xam nga ne du Pastef rek moo xar ñaar après tamit dafa am ay pro candidat ak pro kële. fii de laa ko waxee ñu. waaw léegi pro waaw man mii sax am na ñu ma woo sax naan dama xasaale seen groupe républicain gis naa ñu ma fa yàlla donc candidat bi daal la voix am lañ dégg voix wam muy wax nag yu garaaw yu doy waar ñetti sujet la fa abordé. bu njëkk ba Addis dafa naa ba léegi ni jàddu gu ma koñ. waaw maa ngi ci waaw donc premier sujet bi candidat bi abordé mooy Karim Wade la ne. waaw suñ ko éliminé. waaw bu ñu éliminé Karim Wade. di nga ci gis seen bopp. waaw dañu si gis seen bopp bu baax a baax a baax waaw boobu nag ñan la doon waxal mooy affaire bi. waaw léegi deuxième sujet bi. mooy nee na nañ teg nañ accentuer pression bi ndax nee na waa ji mag ji ponkal mi. ci tunnel bi lay jaar. waaw ci tunnel bi lay def dafa mel ne dañoo tëj benn côté tunnel bi ponkal mag bi lay wax mooy moom candidat patron ki gën a ponkal ci réew mi. waaw patron. waaw patron la ne fi ñu toll nii dañ ko tànc si tunnel bi. tunnel suma jun dañ ko tànc ba nga xam ne fi ñu toll presque dafa mel ne benn jinax boo xamante ni dañ ko mbaal. ci benn amatul échappatoire maanaam daal moom presque moom. amatul choix léegi réew mi daal mi ngi ci loxo candidat bi. doggali koo des ñetteel bi nag la ne nañu na sénégalais yi sentir benn affaire insécurité mooy na affaire bi xaw a tàng waaw na yëf yi bax yi jax-jaxi bu baxee jax-jaxi kon xëy na yëf dina nga nu yomb ci moom dafa naa nag xam nga nag ñett xamul ñaar xam na nu dafa naa ni ma ko waxee nii bien que kenn mënu ma cee porter plainte. boo ko leeralee nii Amadou Ba moo doon wax. ah déet tudd. waaye ñun kër kii tuddul tur. Doudou bu ma bàyyi di ñëw ba fii di bëgg a xaru fii en direct. Doudou non mais lan Doudou kii tuddul tur. mais fii candidat yi ponkal yi ñu ngi fi. dafa bëri candidat ponkal bëri ba ngeen di waxal nii. déedéet Doudou. gis nga Doudou mii nag gis nga Doudou des fois damaa Doudou ma lan laa ko def. bu ngeen buggee. non yaa ko teg de. yaa ko teg mais yow yaa transféré yaa ko wax de. waaw mais man ma kaa transféré waaw. C'est une hémorragie qui est en train de se passer. Il a regretté. kenn du patron bi ngay ko dugg ci benn tunnel mu dugg ci dafa mel ni xam nga tey la suuf ñu ba ci duggee. xam nga am beneen taxaw lu génn ci beneen. C'est que les Sénégalais vont penser qu'ils ne sont pas en sécurité. waaw. waaw léegi bàyyi ma jox tënk. naa la ko. waaw tënk lool. non parce que yow tënku ragal ngay tënk. man ma defal la tënk vrai. lii kon dañoo ñoom jàpp ni lii audio fuité la. waaw. boo xam ne premier ministre moo doon wax ci ñetti mbir. waaw. ne invalidation Karim Wade. bu ngeen ko defee di ngeen ci gis seen bopp. kan lay waxal man xaw ma ko. waaw mais di ngeen ci gis seen bopp. ndax juge yi la doon waxal wala est-ce que waa Pastef la doon waxal. man xaw ma ko maa ngi koy doog a dégg. beneen bi mu ne waa ji moom tànc nañ ko xam naa lii moo tax gars yi marche keroog. waaw loolu la naan soutien te ku soutenirul parce que moo fi taxawoon ne ku soutenirul Macky traître nga. dëgg la waaw moo ko boobu sentir ngeen danger. waaw boobu moo ko waxoon waaw. léegi ñu ne na jax-jaxi. na jax-jaxi est-ce que donc c'est pas le PM candidat. qui a financé les. mais je suis en train de décrypter. non kenn mënu maa tere décrypter. non décryptage baax na de. waaw léegi est-ce que c'est pas lui qui est derrière les troubles yu mujj yi. c'est une question ak ba jeex sax. c'est une question. ba yegg MNF. question que tu poses. waaw. waaye yow kii jàdd ko bi nga jàdd ko. waaw mu nga fay des déductions. waaw Doudou gis nga Doudou. Doudou Coulibaly. Doudou yaa ngi waxuma on. Doudou mais tu Coulibaly poses des questions. fait des déductions. on pose des questions. non pose rek. pose rek pose la telle. da ngay laajte rek. waaw da ngay laajte yow question ngay waaw posé. ngeen tapé. voilà yow sànq fii.
Bon, am jaay jënd na glace. Mais le Sénégal ne Doudou Coulibaly fait des déductions. Oui. Dégg Oui. lii mooy li am. Donc suba. Non. La vérité va jaillir. Tout à Ah fait. bon, oui, Tout oui, à fait. oui, oui. Tout à fait. Dégg nga wax bu Et baax. ça doit jaillir quand te même. moom bu fekkee dañ koo tuumaal. moom tuumaal nañ ko ba taay te génnul waxul dara. génnul wax. waaw deful dara. déedéet dañ la tuumaal lii nag. te mu nekk lu rëy lool. waaw rëy na. ndax lii boo ko kiiwee yëpp mooy acte de trahison. parce que moom li muy wane mooy fidélité. waaw te fekk. mais fekk moom ndekete moom mu ngi say acte de trahison. donc il doit éclairer la lanterne des Sénégalais. dëgg la. Je demande solennellement à ce qu'il démissionne. nga ni. Non, je demande solennellement à ce que le Premier ministre démissionne de ses fonctions, qu'il se mette devant les Sénégalais pour leur expliquer. Est-ce pourtant que dëgg lii- la nag parce que nag. mais non, c'est vrai quand quand même. même que. mais yéen. non non amul quand même. non accusation yaa ngi commencé bëri nag. non c'est vrai du non. Am ngeen Non, là, je suis d'accord. non Là, je suis d'accord. Là, je suis d'accord. non nañu woon dëgg na parce que nag moom Là, tuuma je suis d'accord. tuuma yaa ngi bëgg a bëri mu toll ak jël non non c'est vrai tu as ba ñu toogee fii PDS. nañ ko wax te dee. Karim Wade toog bind leeral tweet. waaw. accusé Karim Wade Amadou Ba nommément. waaw fii laa toog ne taxul jour boobu la dëgg waroon démissionner. dëgg la. dëgg la na démissionné ah. jour boobu la waroon joxe ndomba tànkam. waxuma audio yi am na wala amul. mais lii aussi dafa war a faciliter sa démission et il doit Absolument. rendre le tablier pour éclairer la lanterne et des vous Sénégalais. mettre à l'aise. Parce que c'est-à-dire il doit mettre à l'aise le président Macky Sall, le président de la République. Est-ce qu'il ne va pas le faire? Je dis. Dans les c'est-à-dire, prochaines moom nii moom. xam nga waxuma dëgg la waxuma du dëgg. ça c'est grave ça. Je n'ose pas dire ça. Il doit y avoir- Mais tout ce que je sais mooy nit suñ lay tuumaal di la jam yow yaay génn leeral setal sa bopp. dëgg la as gor noonu lay def. loolu nag mooy taxawaay ba ca war. dëgg la. te suñ ko déggee dañuy yaakaar ni ñun dañ koo compte fii lañu toog wax li ñuy wax démarche yi ñu wëlbatigul. ëllëg soosu ñun lañ doon tiré on tiré sur nous tous. waaw parce que dañuy wax suñu xalaat. te ba ñuy wax